asalaamaaleykum wa rahmatulah barakaatu mbokk yi maa ngi leen nuyu di leen ziaraat beneen yoon di kontaan si dajewaat ak yéen si seen chaîne bi nga xam ne yéen a ko moomal seen bopp nekk Ben Makhtar l'Officiel waaye nag tey moom damaa ñëw indi leen secret nag bu jëm si wàllu neexal diggante rataxal diggante comme maa leen ko diggoon ne danaa leen si jox lu mu gàtt gàtt ñeent bu juróom waaye nag ndeysaan lépp loo gis rek dana am nit ñoo xam ne dañ si soxor. ñi may yónnee message ñi di saaga ñi naan ma li ngay def nangam dégg nga xam naa bu baax nag am na si ñoo xam ne nag mooy ñu ñuy tuddee ay faux marabout ñi nga xam ne ñoom sëriñ leen wax ne moom leen dégg ngeen di nax nit ñi di def na ko sudul noonu ñu si bëri ñoo may tëkk wala di ma yónnee ay message du ma découragé wallaahi mënuñ maa découragé loo man li may def maa ngi koy def te nit dina ma woo fii di ma ñaanal bay jooy loolu rek sant yàlla la sant ma di ma gërëm. koo xam ne defulu ma ko dara day dem jël secret yi defu ko man nee naa leen secret yi may joxe billaahi wallaahi wa taala lu ma gën a neex mooy nit ko mu woo ma jël téléphone ne ma sëñ bi Cheikh Makhtar joxe nga nangam def naa ko gis naa si résultat sant gërëm loolu moo ma gën a neex si sax di defal nit dara te ñu si bari tey maa ngi jëflante ak ñoom sax te du ma leen sax laaj dara wala su ma leen laajee itam lu war a jëmmal liggéey bi rek la waaw di leen wax ne man ak yéen sa kaw sa kanam rek wallaahi laazim damay gën a yokk rek lépp lu mu mën dinaa ko def incha allahu taala tey secret bi ma leen indil nii ay bi si surat Yusuf la nekk da ngeen koy bind comme ni ngeen ko gisee mooy xaalu yaa abana malaka laa taxmana ala yusufa wa annaa lahu la naasixuuna léegi da ngeen a yaatal xaaf yi yaatal miimi yaatal lépp luy miim lépp luy xaaf ngeen yaatal ko waaw yi ngeen yaatal ko faa yi ngeen yaatal ko yaatal xaa bi xaa loxo bi yaatal tam saat boobu nekk si la naasi xoona bi ngeen laaj nga yaatal tam waaw bi bu ko defee bi ngeen yaatalee lépp loo xam ne si dañ ko war a yaatal si ay si kii bi rek si aay bi si moo yi ngeen yaatal ko nga bind sa tur si kaw bind turu keneen si suuf soo paree tëj yi nga ubbi yëpp soo paree ngeen bind ko juróom-ñaari yoon si benn feuille dégg ngeen juróom-ñaari yoon ngeen koy bind ngeen bamtu ko bi muy juróom-ñaar lii nag su ngeen defee saafara su ndaw lay doon rek jarul muy bari ndaxte parfum lay doon si yéen. ngeen boole ko ak parfum bu ñuy wax Bint El Soudan indi woon naa ko fi fan yële passé muy parfum boo xam ne day dox si wàllu wërsëg day dox si wàllu mahabba muy mbëggeel day dox si lu bëree bëri parfum bu am solo lool bëgg na ngeen bàyyi ko xel ngeen tam di ko ut di ko yor dégg ngeen parfum bu mu ngeen boole bi ngeen bindee lii ba pare. muy aaya bi mu ngi si suratul Yusuf aaya 11 mi ngi noonu. bu ko defee ngeen bind ko nii comme ni mu leen ko waxee bu leen ko fàtte nii rek ngeen koy defee amul leneen luñ ciy yokk wala luñ ciy wàññi boo defee kon bismillahi rahmaani rahim bind ko comme ni mu leen ko waxee ngeen tëj ko allahumma salli ala sayyidina Muhammad sallim dégg nga soo paree si loolu noonu nga jël saafara si boole ko ak parfum Bintu Soudan soo ko boolee parfum Bintu Soudan bi nga def ko si benn flacon mooy flacon yoo nga xam ne maanaam mën nga see parfum yee mën naa soo ko piisee daal dana kii bu ko defee nga utiliser ko comme parfum chaque jour boo xëyee itam boo mënee wirda mooy aaya boobu boo ko mënee wirda juróom-ñaari yoon bët bu set itam baax na waaw su ko defee daal diggante boobu noonu dana ratax dana neex dana am jàmm dana am salaam comme ni ma leen ko faral di waxee rek wallaahi alazim su ma sañoon bépp secret bi ngeen fi def rek da ngeen gis résultat bi mooy ñi nga xam ne lu baax leen si tax a jóg ndaxte yërmande xam naa ne bëri na si ñu ñuy attaqué itam mi ngi si ñu nit di wooyee di ñu sant di ñu gërëm di ñu ñaanal noonu ñu nit di wooyee. dañuy saaga wax ñu lu ñu naqari nit yónnee ñu message wax ñu si lu ñu métti nga gis nit ku la yónnee message sax di la nga xam ne kii li mu lay wax ni ay waxi ñaawalaate la rek waaw da ciy bari métti na nag wax dëgg neex yàlla métti na fépp fu ngeen xalaat méttit bi rek passé na ko wallaahi bët bi set nga gis loola neex ne saa gis loola naqadi lool si xol ñu lay saaga te xam naa ne seen intérêt bopp la rek man woowuma kenn sama bopp pour mu ñëw ma koy defal la dara wala nangam ñi may jëflante ñu si bëri waxtaan ak nit ki rek delloo si ko rek da koy dalal man ak yéen ay maga rek lañ ay papaak doom leen ay yaay ak doom leen ay nijaay ak jarbaat leen dégg nga ay maam ak sët leen ñun daal lépp leen suñ biir te jàpp leen ne téye naa leen jàpp naa leen te dara du tax ma bàyyi leen danaa dégg lu ne dana ma wax lu ne danaa ko muñ ndax yéen lu ma xam danaa ñëw séddoo ko ak yéen ku mu mën a dimbalante ak kooku noonu dinaa dimbalante ak yéen ñëpp am jàmm ñëpp am salaam wallaahi alazim li mu si mën dinaa ko def waaw dinaa muñ nag ndax yéen danaa dëkku xeer yi ñuy sànni ndax yéen di leen xamal ne ngeen yëg ngeen ñàkk yëg métti na lool waaye nag yal na yàlla def jàmm
def tawféex dimbale ñu ñun ñëpp si zaar ak si baatin ak ñu sàmm ñu kon nag tey lii laa la waxoon ne naa leen ko andil mënut a ñàkk di leen jox dig daje incha allah suba jàmm asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu.